ma jiital sama tuub te way kii fi tax nu am ndam ginnaaw Bamba taaw baay ka tax ma jiital sama tuub te way kii fi tax nu am ndam ginnaaw Bamba taaw baay ka tax borom xel la jàmbaar ja fit waay la tax pexem noon ya ginnaaw sëriñ bi na sax sëriñ mu du taawub sëriñ bi fi tax jumaa ji ne collet jëfam nañ ko wax jërul lim fi sëb juddu ngir meew lu tax du am dax xalam leen ci picc ak pitax ku wax Bamba mooy baay ba muy taaw ba sax nga doy loo wala fii sa wax jee na sax sa wax ji ne buy moo fi def am xitax fa guy buy la ñuy ajji mee dum xitax dëkkal Bamba Tuuba dëkkam bii nu jox mbégum yàlla boobee sa jëf rekk a tax ginnaaw Bamba jaaxleeg murid yi ka tax nu jóg jaayu tey dox ca xàllam wa tax ginnaaw capital lim bi Tuuba nga wax dogoom rekk a tax kii mayam yàlla na sax ba muy ñot di raay bi jumaay jey la tax di jàmbaar ci xam-xam te jëf-jëf yu sax mosoo wër di campagne la géey neew yi wax la tax mag ñi ñëw yees lu yaay jëf la tax mu ñëg maandu jiital nga sam xel te jox sa mbir yépp Seex Bamba yoon waa ngi dox te yaa tax mu dox tey baluñ am di jox te yaa tax mu dox tey baluñ am di jox bu dul woon sëriñ bee fa Tuuba nu fëx ne saytaane noo ngi di say jaam yu tax ñu nuy tudde Marcel Kafek lii lu tax ne saytaane noo ngi di say jaam yu tax ñu nuy tudde Marcel Kafek lii lu tax nu jóg sant mbar mi fi dox del si jox nu ay mbégte mbay doy nekk ni ay mbégte mbay doy na lay géej du dex nu jóg sant mbër mi fi dox del si jox nu ay mbégte mbay doy na lay géej du dex wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu